Alors, je ne sais pas qui est le joueur qui s'appelle Sonko dans cette équipe. Alors, certainement, il y a un joueur qu'on appelle Sonko dans cette équipe de Galam. On va attendre de voir. asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen a ko laaj lampe bu leer nañ nga gis taal beneen mu leer nga def 2 appuyé 3 mu gën a leer. asalaamaaleykum sama gars yi bagage yegg si naa képp ku ci bëgg rek mën na ma contacter ci numéro boobu ngeen di seen ci kaw booy seen ab day leer nañ photo bu leer nañ ànd ak bul duuf noppal na trop ni ngeen koy gisee noonu la demee képp ku ci bëgg rek